képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. bokki jullit yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey baalu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel it jullit yi bu baax a baax di ñaan sunu boroom nii ñu ko tàmbalee ba mu agsi fii mu agsi yàlla na nu mayaat ak wér akuk tal akuk nangu ba man koo àggale nañ ko tàmbalee woon fan yu néew ci gannaaw ñu ngi doon séentu gan gu mag gu tedd boo xam ne bi ko sëñ bu mag bi di dalal daf ko ne yàlla boo fi jógeeti rek gan nga waaye yàlla boo tàggoo mukk waaye nag lu nuyoo boo ko fayee rek daanaka tàggoo moo cay topp kon ñu dellu sant suñu borom subhanahu wa taala bi mu nu mayee ñu jàllale ci lii ñu ci jot a jàllale yàlla na nangu lépp jaare ci buy dem yóbbaaleel nu suñ rëcc-rëcc yépp yi ñu xam ak yu ñu xamut te lañ ca jëf mu néew mu bari yàlla na ko nangu te dencal na ko foo xam ni fii fa lañ koy soxlaa mu jox na ko fa te may nu it bu jàllee it kër dañ ci doon def mu néew mu bari it yàlla nañ ca lang ab laaj nag day juddu saa bu weer wi agsee fii ñu baree bari tàmm nañ ci teel a yeewu njël tàmm ci ñenn ñi teel a fatu ndax mooy tax a teel a yeewu ñaare am na ci it ñu ci toggoo ay jaamu yàlla yu bari diggante jàng alxuraan diggante jàng ay azkar ay xasaid diggante joxe ñam diggante jokk ak bokk ak dimbalante laaj bi nag mooy bu koor gi jàllee nag ndax kenn ku nekk waxtaan na ak boppam fas yéene wéyal loolu mu nekkee woon ci koor gi waaw walla déet laaj ba ma war a doon axa kay fas nañ ko yéene waaye ndax it bu koor gi jàllee dañ ko fa naan yàlla banding di séentuwaat geneen kooraat waaw walla déet tontu la ma war a doon déedéet ku nekk daal bu weeru koor yu tollee fii mu toll war naa laaj boppam laaj yu baree bari rawate nag bakkanam bi nga xam ne daanoon na ko ci biir koor gi ne fas na yéene yoon wi mu jaaroon ci biir koor gi bu koor gi jàllee tam du teggi tànkam lu toll ne tarfata ayin jàpp ne koor gii mu nekkoon daa judduwaatoon juddu gu yees ndax ba mu cay laata dugg tuub na bakkaaram yépp yam xam ak yam xamut yor ndab lu set duy ko ba mu fees dell feesal ko ci ay jaamu yàlla ñi ko yàlla santaane ak i nawaafil yi nga xam ne moo ko teg boppam kon day jaadu bu koor gi jàllee it fa mu tegoon tànkam mu wóor ko ne foofa la ndax jëfe na ndigal te li nekk ci jëfe ndigal bu fekkee que war a digle moo digle kuy jëfe ndigal du juum mukk xanaa kay kañuy topp mooy ka ko doon digal te ndigal lii moom ndigalul suñu borom lu mu jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon boo koor gi war naa bàyyi fi nit ki jeexit yoo xam ne daf koy jariñ ba faw ba dara duutu ko mën a jéngloo lu toll ne tarfata ayin jëm ndeyjoor wala càmmooy ci dox digganteem ak def lu baax waaye it paso la boo xam ne it tuubaat yeesalaatu tuubit fas yéene fii ba déwén yàlla nañ ko fekke lu ñu fi defee suñu borom nangu ko kenn ku nekk daal war naa natt boppam koor gaa ngi bëgg a jeex ndax joxe na farata ji ndax farata ji muy weeru koor wi am na jeexit jum ko bàyyi gum fas yéene dundal ba weer wi ñëwaat waaw wala déet am koor gi def ferom bu nii rek ni aw yoral niir woo xam ne dañoo yaakaar ne dana taw ngelaw li
bérés ko mu jàll yàlla nañu ci yàlla musal. mu mel na nag bokk na ci njuumte yi gën a rëy koo xam ne bi koor gi di jub waajal na ko. sëñ bu mag bi nee na koor duñ ko waajale lekk ak naan, duñ ko waajale fu sedd fooy toog, duñ ko waajale fooy defaraat ba mu mel na mu war a mel, déedéet. lim soxla ku ko waajale tudd naa ko tuub la, waaye bu agsee lam bëgg ku ko ca berndeel du yima lim nii, du lekk du naan du toog fu sedd du toog fu yaatu, waaye xirataati wa sadati berndey jaamu yàlla, berndey topp yàlla yi nga xam ne ay farata lañ taxul ñuy wax, waaye yi nga xam ne nit ki moo koy gàll boppam moo tax ñuy wax. yooyu nag la ñuy wax ne bokk na ci njumte yi gën a rëy. nit ñi yañ ca toggoo woon day mel ne bu koor gi jàllee koor gi ko fi indi woon rek yóbbaale na ko, jeex na. safa wal witr bi nga xam ne moo gën a néew ci li nit ki julli gannaaw bu mu jullee farata ba noppi, am na ci ñoo xam ne ba lañ ko defati déwén la. lu nit ki tàggatu weer nag wax dëgg yàlla war na koo tàmm, war naa neex ci moom, rawati nag loo xam ne pas-pas bu wóor la àndal ak jëfe ndigalu suñu borom. waaye am na it ñu njort lu ñaaw ne saa bu koor gi ñëwee dañoo war a bàyyi dañ doon def lépp ci ab safaan tuddee ko di sàllal, damay sàllal léegi da ngay dégg ñoom ren damay fi nii damay sàllal. waaye bu ñu waree bu dee lañ soloon moo tax ñuy wax dañ koy summi, bu ñu jógee ci jullikaay ba rek summi nañ ko. bu fekkee lañ bàyyi woon moo tax ñuy wax it bu ñu jógee ci jullikaay ba dañ cay delluwaat fa saasa. misaal ma mooy léegi tey nga tàmbalee dégg ñu naan ku raxasu sa añub koor yi, ku añ ba noppi na nga raxasoo si barab sàngam, jëruma di ko tudd ñu bari xam na ko. barab sàngam boobee jaxasoo baa nga fa, kundung jaa nga fay nekk. day mel ne nag dañoo setoon wicc fóot ba set fudd ba mu ne naan ñu sol ci biir koor gi di sellal, waaye bu ñu waree nag ba ngoon jot rek te lu ñu gunge koor gi juróom-benn fan yi ñu ciy teg, te lu ñu jokki ak bokk, te lu ñu balonte ji xàq. bu dee ñan ñi sax te lu ñu ndéwé na li, waaye la ñuy tali mooy fa ñuy raxasoo ji. yàlla nañu ump ñun ñëpp. kon boog sellal gi du ci biir koor gi kese lañ ko war a def. njuumte lu rëy rëy la bu koor gi jàllee mu dellu ci la nekkoon. day mel ne kuy naan rek kuy nen di naan, ay nen mën na fay am waaye ay cuuj du gaaw a am. jullit bu nekk nag war naa xam ne waxtu jaamu yàlla doonte lu mel ne weeru koor wi nga xam ne dañ ko caa joxañ na la, waaye bu jàllee it waxtu yépp amul benn waxtu ak benn bis ak fenn fu ñu mënta jaamoo yàlla ak fenn fu ñu mënta sellale. yàlla nu yàlla defal dégg ak topp te saa bu ñu déggee ak wooteem ba wuy ji ca it lañ fa jële njariñ lay doon, yàlla nañ ca lang. yàlla nañu yàlla xiirit te nanguloo ñu ba faw ak nangu. fàttaliwaat ne ëllëg ñi ne ca jafe-jafe yi dëgg gàntu rek moo leen koy teg. yàlla nañ ci yàlla musal. bokk na ci li ñu koy gungee nag moom benn génne muddum koor. kenn ku ci nekk bu demee ci waroon xam-xam ya ko jege danañ ko wax nu ñu koy génnee ak ñu ñu koy jox bu ñu ko génnee ba noppi. la cay topp muy séentu weer wi buñ ne ñaar fukk ak juróom-ñeent tey la ci ngoon. fi ñu séentoo weer wi ci àdduna bépp fenn la mooy jublu mag sow rek. ñii ne bala ñu jul timis, ñii ne bu ñu sëlmee timis fa saasa rek. ñii ne nag bala ñu jul timis dañ ko war a séentu. waaye lu ci mën a xew ci waajtaay wi la bokk. waaye bokk na ci waajtaay wi it fas yéene bu jàllee bu ko mënee bu ñu waree ba ci suba sa wala ginnaaw suba sa mu teg ci juróom-benn fan. juróom-benn fan yi nu ñu ko ci tegee baax na su waree tey bàyyi ëllëg baax na, su ko tegalee nag moom moo gën a baaxati. ndax lu ci nekk la gën a jokkaloo moo ciy gën ñaare bu dee ay naafila la. waaye ñu xam ne ndigal yi sariya doon santaane tudd naa ko léegi, amut barab buñ ko mënta defe, amut fuñ ko mënta defe, amut waxtu wuñ ko mënta def. julli juróom a ngi nii moo ngi nun a dëkk. bu fekkoonte ne dañ ne bu kenn julli lu dul ci jàkka ja rek dana bari ñoo xam ne julli mën na leen a wàcc ndax fañ dëkk dañuy dox ba yàgg duñ gis jàkk. waaye fu mu nekk rek ba ko yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ko wa haythuma kuntum
fa wallu wujuhakum satra al masjid fa wallu wujuhakum satra fu ngeen mën a nekk fu mu mën a doon jàkka la wala ci suuf si la wala ci ndox mi la wala ci jaww ji la bu ngeen xamee fa Makka féete rek jëm leen fa kooku wutale ko barab waaye it jàng alxuraan it saa bu nit ki amee ak laab amul waxtu wu ñu ko mënta def ak ya mel ne ñoom istigfaar ak tuub ak wàññi ko wat dellu ci suñu borom it waxin la du ku ñuy jógee ka dem nekkul fii wala faa waaye nit ki day mën naa xool boppam ba yàgg mu xam ne fii mu teg tànkam kat du fa mu ne ko teg get wëlbati ko waat dékk suñu borom ay loxo tuub la weesu te fas yéene la ca kanam dara du ca dolli ko waat ci kanamaat waaye it jëf yu baax yi it yi ñu doon def ci koor geeg yépp ci noonu la mel moom it amut kuñ ko mën a def ci moom amut fi ñu ko mënta def it ci jaami yàlla yi te mag nee na woon jaamu yàlla nag ci jaami yàlla yi bari na yu baax yoo lool yu ñu fi def waaye nag am na ci yoo xam ne itam nag am na ñu ko gën a soxla fuuf ñu fàttali ne ci biir koor gi am na ci ñoo xam ne ñii bañ tàmbalee woor ak léegi mosuñ cee teg cin ndax yuruñu ko nañuy def mooy dañuy seet fa ñu yaakaar ne dana fa am rek suñ demee jëfandiku fa bu ñu mënee yóbbaleen njaboot ñooñu nag bu koor gi jàllee dañu leen a war di geesu bu baax a baax xam ne fukki weer ak benn moo ëpp fuuf benn weer kon boog ni ñu si duggee woon ci jàmm yàlla na yàlla dimbali ñu bañ mottaliku ci wér ak tal te mu nangul na ko te boole ñu ëllëg ñi nga xam ne saa bu joxoñee rek ñu jëm fa buntu boobu muy wax ne bu ëllëgee ña fay tàbb bi ña fay jaare dugg aljanna moo ña daan woor ñu tuddee ko Rayyaan yàlla nañu ci yàlla boole ñi nga xam ne nekkoon nañu fekk ñun daawit te fekki wuñ ko ren it du seen yaafu sa tax ñun ñi fi des it du suñu njàmbaar a tax yal na leen yàlla yërëm te ñun ñi fi des it yàlla nu yàlla may ñu fekk déwén te wéré di dal nit ren ba munta woor bu déwénee yàlla na fekk suñu borom teggi ko ba mu mën a woor ñi mu fekk ñu wéré di it yàlla na koor gi yóbbaale seen wéré di googee ñu ne càndam te it ku ca amee bor it boo xam ne wéré dee ko taxoon it suy wori rek na daal di ndax bor wërta am rakk yàlla noonu yàlla dafa liggéey topp te mu seetaan nekk pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot